des na yeneen yuy ñëw am na yeneen yuy ñëwaat am na yeneen yu war a feeñaat am na yeneen yoo xam ne dañu koy nëbb mu war a feeñaat yemul rek ci gise ba ñu gisee woon mook Macky Sall dem naa ba wax ci amnistie bii tey ne leen duñ ko mus a teggi duñ ko mus a abrogé yegguñu ci li ñuy wax yépp waxi nax saxan nag la. woote nañ la dëgg. ma ne Sénégalais yi ñooy jël seen responsabilité crise sociale ci dàqe bi crise économique réew mi taxaw demul buñ ci bëggee dolli crise politique dafay am leneen lu muy niru et sama waxi démb mooy sama waxi tey abrogation loi d'amnistie du musa am. Naby Vision. dellu si ci criminaliser coowal góor jigéen du musa am Sénégal parce que moom Ousmane Sonko wax naa leen yàgg na ne leen jënd na ci glace Sénégal génn franc CFA pare nañ ci. gars yi maa ngi leen di share bu baax di leen joxaat seen wàccuwaay vidéo bi nag dama ne woon duma ci wax ne konam tey bisu baalante àq la mais sama xol tamit mënu ko attan ñuy waxtaan rek wax dëgg ca la sama xol mënu ko attan ndax dama ne woon tey du ma def benn vidéo di tontu damay def vidéo baalante àq ak ñi nga xamante ne mooy samay naataango di samay xarit di samay andi jàmm ak samay mbokk patriote waaye lii dinaa ko wax tey mu leer gis nga Bougane Gueye Dany mi sànq dama seetaan benn sorteem muy wax naan ñii ay daggatu juuti ainsi de suite Bougane Gueye yow laay tudd sa tur pour mu leer naññ daggatu juuti bi mooy sa président de la République du Sénégal mooy sa premier ministre du Sénégal te yow loolu ba ilal ësët mënoo ci salaamaaleykum ndax suñu borom moom ngay xeexal ku xeeb doomu aadama nga nag yow wallahi al azim te yow sa murit yow lu ma jaaxal la te mu teew nekkoo ko sëñ bi nanu baxal xoolaatal sa bopp bu baax ku ñàkk fayda nga ñàkk nga fayda trop ñàkk jom ñii duñ say màppandoo ñii duñu som morom sur tous les plans dañ la wan ne ñoom saa su ne ñoom ñoo la mënta ñoo la ëpp doole dañ la koy wan barki démb ba nga ne da ngay forcer dañ laa tëj ci jeel bi ngay dem ñu yóbbu lu Tamba nga bëgg a génn mu wax fa lu nekk ñii da nga leen nangul li ñu doon mënoo ko nangu da ngay xëy di dee wala ngay doxat guddi ak bëccëg suba ngoon baa leen ma ci kàddu gi mais foog ma koy waxee nii yow yaa réew te bew nga bew nga xam nga sa bopp sëñ bi dëkk bii ñu koy doxal ñoo ngi koy doxal te dañ koy teg ci axe lan mooy ay link lan mooy ay carnet d'adresse lan mooy carnet d'adresse ñun on a besoin de notre souveraineté carnet d'adresse moo ñu yóbbee lu ñu yóbbu tey ndax ba ñu linkee ñii ñi link ñoo ñu considéré wala ñoo ñu conseillé li ñu nekkee ba Sénégal ñu def ko bor ba am 99% ci suñu dette de suñu PIB link moo ñu ko yóbbee di Naby Vision. kon ñun lan lañ soxlaa link pour développer ci suñu réew ñoo koy développer suñu bopp loolu la suñu borom dogal souveraineté bii nga xamante ne ñii la moom lañ woote jubanti bi ci la ñuy nekk suba ak ngoon guddaa bëccëg gars yi ngeen jégal ma mbéy dinaa ko tontu de parce que tamit am na loo xamante ne d'accord war nañ ko wax ci loo xamante ne dafa jëm ci liggéey dëkk bi waaye bu benn kulunaa bu jógee fële dàq duul ci Ismaïla mu mel ni bañu dugub noonu dañuy wax ak moom xamal sa bopp te xam sa place ñii duñu som morom bu bëggee morom da nga koy uti ji yow da nga am xam-xam lan mooy ay 6.5 ak 6.3 ak 6.4 da ngay wax ci xam-xam yu leer dem jël sa benn affaire coller say internet bind ñëw bëgg ko réciter loolu dafa mën a nekk ñii ci xam-xam la ñuy yoree réew mi te ci la ñuy yoree réew mi réew du ay xaste moo ko yor fii gis nañ fi koo xam ne woykat bu mag la baayam lan la woon jaaykatu picc defarkatu kaafu picc la woon tey jii Sénégal adduna bi yëpp ko xam bàyyi leen di xeeb ay doomu aadama yow nag sa àdduna yow la nga ko jàppee lu ne loolu la nit ñëpp wax réew nga bew nga xamoo sa bopp réew nga trop xamoo sa bopp di jël xam-xam mënoo fexe sax ba am sax benn député ba nga nekkee fi bële ñaata élection yaa ngi fay dem te mënoo fexe ba am yow may ñu suñu jàmm ba nga waree waxoo nga xaar ba mbir yi échappé la nit ñi nekk ci leneen nga commencé wax woo sa presse waaye Bougane Gueye Dany waaye va là-bas waaye bu ñu sonal waaye sonal ngeen ñu trop da ngeen bëri wax trop te contribué wu leen barki démb ba nga bëggee jël li ngay investi da nga ko yóbbu ba Gambie xooloo sa réew bu fekkee télé bi la ñu loo wax ñu ne la télé bi la fi def lim fi def a ngi nii sénégalais yi lim fi def Bougane Gueye Dany moo ngi nii suba ba ngoon te bi nag li muy duul yëpp
tribune kii bi muy duul yëpp chaque jour ko jëfee lu bon rek lay waxal gouvernement bi. télé baa ngi nii télé boo gën a bon ci Sénégal éducation de base du ko joxe ndax Sénégal xale yaa ngi nii télé boo xam ne dañ fa dem jël ñoo xamante ne c'est des gens yoo xam ne kenn xamul fan lañ jógee teg leen ci benn télé ñiy xëy di duulal gouvernement bi guddi ak bëccëg suba ngoon loolu la fi def loolu la fi investir jooni bu mu investir ñu bëri sax xaalis a ngi ni ñàkk nañ ko lan mooy investissement wu Bougane Gueye Dany wax leen ma barki dem ba mu bëgg a jël li mu jël fan la ko yóbbu Gambie loolu mooy nit ku baax. Naby Vision. waaye Bougane Gueye Dany bul tax ma saaga la waaye du ma sax saaga mais yow suñu xol nga yaa ngi koy tàngala bàyyi ñu si jàmm waaye ñaari seexu yàlla yi moom la yàlla dogal ñoo ngi nekk ci réew mi kële moo ngi nële ku sell ki moo ngi nii ku tedd ki ku baax ki ku yéeme ki moo ngi nële moom ngeen di seen kii bu ñuy tëdd sax di nelaw dañuy nelaw ak moom ndax bëgg ko moom lañ am moo fi ne. waa ji dama ko seetaan waa ji commencé naa xataraayu waat il s'appelle Bougane Gueye Dany Bougane Gueye Dany nag tey génn na wax ay première waxam rek laa koy siisee quoi nee na képp koo xamante ni bëgg ngaa xam actuellement moom lan la wax da nga dem nga jël ay vidéo wu démbam nga déglu ko lu vidéo yi wax rek moom loolu la wax. li ma gën a neex nag ci ay waxam Bougane Gueye Dany nee na waxoon ne Sénégal ay daggkatu juuti lañ ko dénk te réew kenn du ko dénk daggkatu juuti Bougane Gueye Dany man lenn rek laa la bëgg a xamal mooy daggkatu juuti yooyu ngay wax incha allahu rabbi 5 ans ñoo lay jiite ñooy jiite sa ndey ñooy jiite sa baay sa pap ci ndigalul Jomaay lay dox sa yaay ci ndigalul Jomaay ak Sonko lay dox yow ci ndigalul Jomaay ak Sonko ngay dox kon nag na nga xam ne daggkatu juuti yooyu 5 ans ñoo lay ñoo élif sa ndey ñoo élif sa baay bu fekkee nag sa compte yu ñu tëj moom moo tax nga bëgg a génnaat di xataraayu sa compte yooyu liñ la ne moom nga ameel sénégalais yi na nga jàpp ni fekk fayoo ko sénégalais yi sa compte yooyu du tijji dawoon nga fi nag dem Gambie ne da ngay investir Gambie projet 15 milliards nga yaakaar ñun loolu yëngal nañu jëlal sa àdduna yëpp nga dem exposé ko Gambie ba xam ñun dinañ génn ne la bi ma gën a métti nag bu ngeen di wax ne sénégalais yi mais dee leen préciser yéen sénégalais. Naby Vision. ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo voteloon Jomaay ak Sonko réccu wuñ benn yoon lan moo taxoon ñu votel leen ba tey jii buñ ñu laajaatoon suñuy carte ñu jox leen ko kon yéen bu ngeen di waxal dee leen wax ñenn ci sénégalais yi mais bu leen ne sénégalais yi bañuñu ngeen ne ñenn ci sénégalais yi parce que Jomaay ak Sonko ñi àndul woon ak ñoom démb ba tey ànduñoo ak ñoom mais ñi àndoon ak ñoom démb ba tey ñi ngi ànd ak ñoom mooy 54% yi leen fal kon yéen sénégalais ngeen di waxal seeni employé ngeen di waxal seen bopp ngeen di waxal mais waxulu leen sénégalais yi kon nag ñi ngi encouragé le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di encouragé le premier ministre Ousmane Sonko kilifa diine yi bu dee Sénégal ngeen bëgg Diomaye nee na bu leen bàyyi du julli di ñaanal Sénégal bu dee Sénégal nag ngeen bëgg te yërmande ngeen dimbali ñu ci bu fekkee da ngeen di sàkku yërmande yéen kilifa diine yi xam nga si ñan ngeen di sàkku yërmande parce que dégg naa Mbacké yu fay wax loolu nee na état bi dawal yërmande kilifa diine buy ñaan yërmande da nga koy ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw fekk lu 18000 personnes bokk 18 millions de personnes bokk benn nit jël ko kooku nga war a ñaan ndimbal la mu jël ci askan bi mu dem delloo ko askan bi mais bul ñaan justice mi nga xamante ni dañoo jël alalu askan bi mu dem di ko jële ji ca ku ko jël nga ñëw di ñaan justice déedéet bu dee da nga ne kilifa diine nga bu fekkee da nga ne yàlla rek moom moo la tax a jóg da ngay ñaan ki jëloon suñu alal na ko dem jële ñëw delloo ñu ko ñun sénégalais yi ndax nag soxla nañu ko lool yaakaar naa ne loolu mooy rôlu kilifa diine Mbacké yu fay nag kenn mënu ko génne ci li fi nekkoon même bu fekkee ni des fois nga jéem a rafetal tamit amuloo wax ci ñoom mais Mbacké yu fay kenn mënu ko génne ci système bi Mbacké yu fay bokk na si ñu jur système bi waaw Mbacké yu fay moom bokk na si ñu jur système bi kon tamit bu génnee di wax dañ koy comprendre parce que Mbacké yu fay ñun xam nañ ne buñ ko toppoon mu am lum ñu delloo moom tamit ameel nañu de. Naby Vision. Mbacké yu wallaahi buñ la toppee yow sa jëmmi bopp nga fay ndax ameel nga ñu bul fàtte loolu.